asalaamaaleykum ami chers internautes Solution TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di am mbégte comme ni ñu koy defee à chaque fois tey nag ñu ngi fii ci marché HLM ñëw rek ngir waxtaan ak ñi nga xam ñoom ñoo fi nekk waxtaan ak ñoom ci réew mi ban jàngat lañ ci def et aussi waxtaan ak ñoom itamit ci convocation yi nga xam ni nemmeeku nañ ko jamono ji polémique bi bëri lool am ñu naan jàpp bi dafa teel. élection législative moom la ñu daal di dëdmal mënoon nañu bàyyi ba élection yi jàll ñenn ñi ne jubal jubbanti bi moom mooy dal seen kaw loolu moo tax ñu ni ko tey poser débat bi ngir waxtaanee ko ak ñi nga xam ñoom ñoo fi nekk lay jàllo mu nekk ci caméra bi su baaxee rek ñu daal di dem daal di waxtaan ak ñoom ñu wax ñu seen gis-gis. waaw alhamdulilah sant yàlla nit moom ak foo mënta nekk da ngay sant yàlla ñi fi nekkoon jóge nañ fi. nekk nañ fi jàmm ak salaam ba dem am na ñeneen ñu ñëw waaye ñun moom lu ñuy méttitu la rek ñi fi nekk léegi ñun dañu doon taxaw di leen défendre di opposé wu pour ñoom di def di n'importe quoi pour ñoom mais tey ñun marchand ambulant yi nekk fii bi ñu toogee ba léegi gisaguñu suñu bopp avant ñuy toog da nga doon ñëw yor sa bagage balaa 14h 15h nga jaay nga am loo yóbbu sa kër nga am loo yóbbul sa njaboot. mais jamono gii nii bi ñu toogee ba léegi ça fait 7 mois da ngay xëy ni ngay xëyee noonu ngay ñibbee parfois dañ lay may paas nga ñibbi. maanaam gisoo leen seen bopp daal. man franchement ak sama yeneen morom ñu ngi fi gisuñu suñu bopp fii da ngay gis fi commerçant yoo xamante ni dañuy ñëw rek yendoot nelaw ba ngoon jot ñibbi amul leneen. est-ce que loolu ci ñoom la. waaw ñun mënuñoo wax ne du si ñoom mënuñoo wax ne tamit ci ñoom la parce que ñoom ñoo ñu digoon bu ñu toogee dinañ soppi réew mi en 2024 ñoom ñoo ñu ko waxoon. début dañ ñu wax ni 2024 jeexagul. waaw début dañ ñu wax su ngeen ñu joxee majorité assemblée nationale ñu soppi leen réew mi loolu passé ñu laajte présidentielle ñu jox leen mais ñun lu ñu leen di ñaan rek ñun bëgguñu génn réew mi fii la ñu juddoo fii la ñu yaroo fii la ñu màggee fii la ñu jàngee ñun soxlawuñu place fonctionnaire wala leneen mais suñu taaba bi ñuy def dañoo ñaan ñun tamit ñu may ñu am ci gis ci suñu bopp da ngay ñëw yor sa bagage. laloo taabul defoo dara yaa ngi yor sa bagage di wëndeelu waa mairie ñëw di la ramasser wala nga ñëw policiers yi ñëw di la ramasser ñu naan la waroo taxaw fii waroo def nii léegi bu ñu jëlee gaal yi tamit naan bu xale yi waruñu jël gaal bi pour génn réew mi donc loolu dafa métti ñun dañoo am ay kër am ay njaboot am ay doom am ay rakk am ay yaay donc négociation dafa war a am diggante état bi ak population bi man fi may waxeewuma ci cadre les politiciens non man en tant que citoyen ak samay morom citoyen laay waxal parce que ñu ngi fii ëpp nañ fi téeméer jeunes yoo xamante ni ñoo ngi ci marché HLM bii di ambulant chaque jour da ngay gis dàkkante ak nu kii mairie bi da ngay teg table ñu dindi ko nga gàddu sa bagage ci sa loxo ñu dàq la léegi jusqu'à quand. mais nan nga jàngatee aussi polémique bi nga xam ne am na ci mbirum convocation yi parce que nee nañ ñi nga xam ñoom ñoo fi nekk jàpp gi daal mi ngi bëgg a bëri. waaw xam nga yoon moom yoon la man mbirum yoon dama koo jàngut ba di ko maîtriser mais jàpp naa ni nit ku nekk bu fekkee dañ laa woo demal nga wuyu ji liñ la woowee bu fekkee nekkul si yow ñu bàyyi la tranquillement nga ñibbi sa kër toogaat man loolu laa ko gisee man mii sax bu ma defee lu dul yoon suñ ma woowee damay wuyu ji keneen ak keneen noonu la. waaw jàngat bi xaw naa ne dëkk bi nakari rek jàngat boobu lañ ci am de dëkk bi nakari moom surtout ñun waa marché HLM dafa nakari ci ñun trop parce que jàpp bi dafa bari bon waa mairie bi tamit deful fii dara boo xoolee marché bi moo xamante ne foo dugg rek ndox foo jaar ndox client yi duñu mun a ñëw duñ ci mun a def fii dara am na il faut que yoon baax ndox bi bañ a kii après ñu mun a liggéey mais saa moom dëkk bi daa xaw a nakari même xawul nakari sax daa nakari waaw daa nakari. léegi lan ngay wax président Diomaye ak Ousmane. waaw président Diomaye Ousmane Sonko war nañu mun a xoolal li ñu waxoon démb. ci booy yi war nañ mun a xoolaat li ñu waxoon dëmb ci ambulant man yi waaw parce que li ñu waxoon dëmb ba léegi gisuñ dara xam nga lu olof wax cin bu naree neex rek bu baxee ñëppay sentir waaw mais li ñu gis ni moom dalagul xel waaw dalagul xel dara waaw. mais nan nga jàngatalee jamono ji polémique am na ci ñi nga xam ñu ngi leen di woo ci justice am ñenn ñu jàpp ne jàpp bi dafa teel loolu te régime bi li ni mel mën na leen bañ a arrangé. est-ce que li ni mel nga gis wala. waaw jàpp bi de moom wax dëgg yàlla wari ci gaaw jàpp parce que du jàpp la ñu waxoon nit yi de dañu waxoon jubanti liggéey
joxe ñëpp liggéey mais léegi bu ñu duggee rek di bëgg a. jubal jubbanti. voilà loolu la ñuy wax xam nga olof bi moom mu leerul bu baax mais waru woon waxu loolu nit yi ba pare di commencé di jàpp nit yi di tëj. di jàpp bi tamit jubal jubbanti la ba léegi. non non loolu du jubbanti loolu mooy dañ leen suuxal nit yi rek ñoo xamante ne lii dañ leen li ñu wax ci télé yi ak média yi arrangé leen loolu moo tax ñu leen tee jàpp ni waaw bu ñu jàppee nit yi tëj leen tamit ñun ñi nekk fi yor suñu carte xam nañ fu ñu war a sànni suñu carte waaw bu dee ñun Bougane lañu bëgg wootal même bu nekkee si biir kaso bi dañ leen ko wootal bu dee keneen tamit noonu la fa demee parce que Ousmane Sonko bi mu doon toog fii tëj nañ ko fii ay at mais ñu ko bëggoon wootal nañ ko carrément. waaw lu ma rafetlu la carrément ndax président Diomaye mi ngi liggéey moog Sonko ñu ngi teg ci réew mi ñu ngi koy teg ci yoon daal wax dëgg yàlla. yaa ngi gis sa bopp. bu baax a baax a baax a baax a baax bu baax a baax a baax jubal jubbanti la ñu wax actuellement nii réew mi di dëng dafa bëri actuellement nii il faut ñu jubal loolu laa gis. mais am na ñuy wax que ne wala polémique bi bëri na ci jàpp bi nga xam ne wala convocation yi nga xam ne ñu ngi koy joxe alors que Sonko dafa waxoon jubal jubbanti Diomaye yi tamit fekk si ko ci loolu ñii di wax ne jàpp dafa bëri est-ce que li ni mel am na wala loolu nga gis wala. mais jàpp bi moom ku ñu jàpp rek da ngaa def dara ñu jàpp la kenn taxul rek ñu jàpp la te defoo dara ku ñu jàpp rek da ngaa def dara li nga def moo tax ñu jàpp la boo deful dara kenn du la jàpp boo waxul dara kenn du la jàpp boo nekkee ci dëgg nag nekk ci yoon nekk ci jubal jubbanti kenn du la jàpp kenn du la lijjanti dañ lay jàpp maanaam bu la jàppee rek def nga dara moo tax waaw. ñii di wax ne mënoon nañu bàyyi ba après élection législative yi ndax li ni mel mën nañu ko jël defee ko mbirum politique. non ku ko def mbiri politique yi da ngaa xamul rek actuellement nii ndax lii boo ko seetee du mbiri politique nekkul mbiri politique mu nekk législative yi nii war a dugg nii mu nekk leneen nekkul mbiri politique. ki ñu jàpp dafa wax lu mu warul wax moo tax ñu jàpp ku ñu téye dafa def lu mu warul def moo tax ñu téye ko ku ñu jàpp pour nga jël xaalis réew mi tamit nan lay teg ci yoon pour nga mën a génnee xaalis réew mi loolooy dëgg Sénégal la nekk ñun ñëpp ko bokk. bon réew mi moom li ma ci mën a wax mooy li ñu ci gis léegi kenn xamul lan la quoi parce que dëkk boo xam ne nit ki amoo droit wax sa li nga yëg ci réew mi quoi loo wax ñu jàpp commencé xam nga di def yoo xam ne ñoom ba ñuy laaj réew mi yaa ngi dégg. yii ñi tey ñuy jàppee gars yi loolu moo taxoon booy yi doon wàcc ci réew mi ba ci ay bakkan des ci di dee kon ñoom war nañu mën a bàyyi ñeneen tamit di wax seen i soxla ci réew mi parce que Sénégal du nii Sénégal day réew moo xam ne képp ki nga gis nga xam nga ne lii nii nekkul loo xam ne du dëgg du yoon nga dénoncé ko comme ñoom ni ñu fi nekkoon doon dénoncé Macky Sall noonu lañ fi nekkee ñeneen di leen dénoncé loolu mooy dëgg voilà parce que Sénégal da dul réew moo xam ne yaa ngi dégg dañ ciy nekk nit di buur di bummi kenn du ko nangu muy Ousmane Sonko muy Diomaye ñoom ñëpp la ñu yemele nañ yemele nit ñëpp comme ñoom ñu leen Macky Sall doon def ba taxoon nit ñi di génn di jaay seen bakkan ci tëli bi nañ bàyyi nit ñi tamit di supprimer wu di wax seen i soxla yaa ngi dégg comme tout le monde nañ bàyyi Bougane mu dem yoonam yaa ngi dégg ñu bàyyi Kader mu dem yoonam yaa ngi dégg ñu bàyyi tamit aussi commissaire Keita mu dem yoonam ñu bàyyi Ahmed Sidane Camara mu dem yoonam dëkk bi nekkul ne nit ku nekk rek boo waxee sa xalaat dañoo war a jàpp pour téye la je ne suis pas d'accord lii du Sénégal ñun nag xàmmeetuñ Sénégal bi mooy ban Sénégal bu leen fa tegee pour ñu liggéey réew mi moo tax waaye waxuñu leen ñu teg leen fi pour ñuy jàpp nit ñi di kenn xamul lu ni Sénégal demee nii daal en tout cas daal xol yi jeex na daal je ne suis pas d'accord xaaruñ leen ci loolu dañ leen di xaar pour ñu liggéey réew mi loolu lañ leen di xaaree mais pas waxuñu ku wax ñu jàpp c'est pas normal lii du Sénégal voilà c'est ça. lii du Sénégal ku wax ñu jàpp mais est-ce que jàppoo ni tamit ku nekk booy wax tamit nga wax loo xam ne buñ la woowee di ngeen di ay preuve. mais ñiy wax lépp dañoo xam lu ñuy wax ñiy wax lépp dañoo xam lu ñuy wax parce que du ñuy wax bokk ñoo man ñoom am nañ lu leen leertu lu ñuy wax comprendre nga li ma la ko bu baax kon ñoom luñ leen mënta wax rek yaa ngi dégg nañ ko supporter loolooy dëgg mais buñ ko teg ci ay politique parce que dañoo jëm fi ñu toll nii ci ay législatif n'est-ce pas kon ñiy jàpp ñëpp loolu moo tax ñu leen di jàpp. loolu nga yaakaar loolu moo tax ñu leen di jàpp nañ waxante dëgg politique moo ko lal c'est ça le problème Sénégal nag yaa ngi dégg xàmmeetuñ ko. parce que nekkul woon ñoom lii moo taxoon ñoom ñu arrivé ci pouvoir bi yii ñu doon def nii li Macky Sall doon def nii moom moo tax bañ fi nekkee di ko doon si ñoom tey ñu ak ci pouvoir bi ñoom tamit ñu ngi tourné di defaat loolu comprendre nga voilà. est-ce que lii yëpp nekkul ne jubal jubbanti bi nga xam ne woote nañ. jubaluñ dara jubbantiwuñ dara dëngal lañ fi nekkee dara lañ jubbantiwuñ jubaluñ mënuñoo jubbanti kenn mënuñoo jubal dëngal lañ fi nekkee ñoom ñëpp tout le monde waaw ñii nekku ñuy indi Sénégal solution liñ gis nii di solution bu mooy nañ teg ay acte nit ñi xam ne ñoom teg nañ ay acte loolooy dëgg c'est ça le problème
voilà. merci beaucoup. ok merci. ok jërëjëf kàddu yi rafet na dëgg la. bon lu may wax daal si Diomaye ak Ousmane Sonko maanaam fu ñu bëgg a jëmale réew mi maanaam man lu ma jot a fekkee si président yi fi jaar depuis jamono Abdou Diouf wala jamono Abdoulaye Wade ba si Macky Sall gisuma beneen président buy jël décision bu méngoog comme ñii décision yi ñu jël daal te réew mi nar nañ koy teg si yoon waaye nag réew boo ko bëggee teg si yoon ba pare ñu nekkoon si réew mi yor alal ju ne gàng maanaam pour réew mi mën a dem dëgg maanaam alal jooju yëpp foog ñu delluwaat si askan wi parce que wax ji dafa bëri ba pare lu waaye luñ gas pour bëgg koo defee si réew mi ñoom ñu taxaw pour bëgg koo sul lu waaye am si lu baax wala jëf lu baax pour ñu war ko yëkkati duñ ko yëkkati maanaam duñ ko siwal parce que yu si bëri maanaam boo ko bëgg a xam ne lii gars yi defar nañ ko si wala ñu ngi koy négocier wala ñu ngi koy taxawal pour projet maanaam boo seetaanoon TikTok bi wala YouTube bi information boobu doo ko gis boo ko yaakaaree si yenn télé yi daanaka pour nga am information boobu dëgg doo ko am parce que yu si bëri boo ko bëgg a seetaan da nga koy seetaan si TikTok bi booy Pastef yi moom nga koy gisee ñu la koy wan wala nga mën koy am si RTS bu dul loolu moom daanaka télé yi nit ñuy gën di seetaan même bu dee juróom la wala benn moo ko si wane waaw waaye yu si des yëpp daanaka duñ la nangoo wan luy tax ñu ne lii mbégte gouvernement bi wala mbégte si Sénégal la wala lii gouvernement Diomaye mu ngi koy liggéey wala ñu ngi koy taxawal doo gis ñu wane ko te loolu itam baaxul si réew mi. mais am na ñu naan réew mi dafa métti jamono ji est-ce que loolu nga gis. réew mi mën nañoo wax ne dafa métti mën nañoo wax ne méttiwul parce que tey daanaka boo xoolee benn waaye maa ngi dégg mu koy wax ku ñu mel ni Mansour benn journaliste bu nekk xaw ma Mansour Cissé xaw ma Mansour Touré Touré xaw ma kooku maa ngi dégg benn bis mu koy wax yu mel noonu parce que réew mi dëgg-dëgg dafa am foo xam ne bu fa tolloo da nga koy jox ñu ko yoroon si at yu passé nii parce que ñu fi nekk nii dawalaguñ 6 mois yu mat réew mi toll na foo xam ne tey boo xoolee dëgg-raay gi lu ko waral yëpp mooy ni ñu war na yore gouvernement bi yoruñ ko pare ministre bu la romb nekk milliardaire ngay gis benn journaliste sax yor oto boo xam ne sa waay da ngay leer na salaire am sax mën koo may wala kooku oto bu mu yor ku ko yor rek yow da nga war di fay nit waaye waruñu lay fay te bët na ñoo xam ne tey dëkk bi loolu moom lañ am nga gis ñoo xam ne tey oto yi ñuy dawal da lay leer na ne ay millions moo leen koy may pour ñu mën ko am waaye dëkk bi moo demee noonu parce que da ngay gis koo xam ne day xëy tëdd rek boo jafee nga gis jékki-jékki gis mu nekk ku am xaalis yor kër yu baax yor oto yu rafet. toog muy dox. waaw te loolu itam baaxul si réew mi te boo xoolee tey suñu président africain yi nga xool président tubaab bi maanaam lu ñuy am si salaire boo xoolee président africain ñoo ëpp téeméer ji ne lu ñu am salaire ministre yi itam ministre bu la romb mën naa jënd ministre réew tubaab bi amul benn ministre africain bu lay romb nekkul milliardaire wala nekkul millionnaire te boo tey exemple ci Gabon exemple ci Guinée Conakry gii nga génn ni da ngay gis ay vidéo yoo xam ne ñu leer na leen ñii dañ naan ñii fu ñu jëlee seen alal ji ba suñu Sénégal gii loolu moo fi nekk ministre bu la romb ne war a nekk milliardaire war a yor ay milliards loolu dafa ëpp si Afrique du dem parce que benn ministre mag ngay wax ne am nga tant de millions waaye ay tant de millions wala tant de milliards loolu dafay ëpp parce que loolu tegoo ko si yoon. léegi ñu ñëw ci polémique bi am ci convocation yi gis nañ ni jamono ji ñi ñu woo bëri na am ñu naan jàpp gi dafa teel jàpp gi dafa bëri élection législative lañ jëm est-ce que jàppoo ne jub-jubal jubbanti bi mooy dal seen kaw wala gisoo loolu. waaw c'est-à-dire bu ñu yéexee pour jàpp ñii maanaam bis bu ñu demee élection ba nekk député maanaam pour yóbbu leen pour atte leen dootu yombati heure bii képp koo xam ne say mbir dafa laalee si dossier dañ la war a régler parce que ñoom ñëpp bu ñu demee ba ku mel ni Madiambal Diagne ne dafa bëgg a nekk candidat kooku suñ ko bàyyee bu nekk député pour nga lijjanti ay mbiram dootu yombati ku mel ni Bougane bu nekk député dootu yombati léegi nag képp koo xam ne nii sa mbir gouvernement bi ñoom xam ne ñi si bokk ñi si bokkul man sama classe xaw ma waaye képp koo xam ne bokk na si bëgg a posé candidat balaay posé candidat bi di commencé dox nee la lijjanti d'abord bu la lijjantee moom moom dootoo bokkati parce que boo xasee bokk ba nga nekk député léegi pour ñu lijjanti la du yomb léegi nag képp koo xam ne daal moom yoon dalaa war a woo mu leer na ne bokk nga si dossier yi ñu war a woote ñu lijjanti ko parce que mbir mi du mbiri politique parce que am na yoo xam ne tey buñ ko su ma koy xool maanaam tey da ngay xool jamonoy Macky nga xam ne bëri na jeunes yoo xam ne leen lañ jàpp loolu dañ naan
mbiri politique la waaye gëm naa ne ñii duñu yegg foofu noonu di jàpp ay boo yoo xam ne teguñ fenn te amuñ fu ñu ko teg ñii jàpp fi nguur gi ñuy jàpp mooy ñoo xam ne ay milliards la ñuy yor wala dañuy jël ay suuf waaye ñoo xam ne comme jamono Macky Sall nga xam ne dañuy jàpp booy rek di tëj da ngay génn sol sa maillot Sénégal ñii la foo jëm maillot Sénégal booy passé ko yor jàpp dugal ci biir côté gi ñii moom gëw ma ne dinañ liggéey noonu ñii moom milliardaire lañu jàpp dugal ci biir côté gi parce que milliardaire yooyu dañuy jël lu ñu moomul jël alal ñëpp bokk dugal ko seen poche jël lu suuf bu ñëpp war na séddoo ñoom jël ko dugal ko seen poche loolu nag ku si bokk dañ la war a jël dugal ci biir côté gi parce que réew mi balaa ma baax ñii ñëpp la ñu war a jàpp dugal ci biir côté gi fekk defuñu loolu réew mi pour ñu tabax ko du yomb ñi képp koo xam ne ni jamonoy Ablaye Wade fin Ablaye Wade ba si jamonoy Macky Sall képp koo xam ne si yii nga nekkoon ancien yëpp dañ la war a jàpp dugal ci biir côté gi bu ñu ko def rek dara sotti. voilà merci amee internaute ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax tey nag comme ni mu ko waxee woon tantôt ñu ngi fii ci marché HLM dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne wax nañ ko jëm ci réew mi nee nañ nag réew mi metti na lool ñu ngi doon adressé message le président Diomaye Ousmane Sonko ngir ñu bàyyi xel jeunes yi bu baax a baax lu jëm ci wàllum convocation yi ñenn ñi nee nañ jàpp gi bëri na loolu nañu daal di wàññi ndax lii la Macky Sall doon def kon nañ bañ a topp pas yi nga xam ne Macky Sall mu doon def ñenn ñi nag ne jubal bi moom moo waral lii la jàpp ndax ku deful dara kenn du la teg loxo mu nekk kaddu yoo xam ne daal dinay root fii ci marché HLM di leen jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal toute l'équipe de Solution TV di leen joxaat dig daje ni ki ëllëg ak jàmm ak yeneen i programme